nekk ci lu neex sëñ bi ñu ñëpp mën nañ ko war na seerafaan nañ leen si bokk góorgóorlu bu baax dama koy wax ne daayira Nooru daayira ñu de ñu ngi leen di jaajëfal bu baax képp koo xamante nii rek am ak nañu yow jafe-jafe rek mooy daal dangaa booleeg sëñ bi leneen rek wër na seerafaan kon loolu rek moo lay wan ni te lii loolu noonu daayira Nooru daayira di bañ am na yeneen daayira yu ko nangu te mbir yi war na demee noonu ndax benn yàlla moo am benn alxuraanu karim moo am ñëpp xam nañ ko ñun benn yenent dañ am dégg nga yàlla li mu wax ci alxuraan la ko wax mooy lu mu bëgg yëpp ci la ko wax li muy bañ yëpp ci la ko wax te loolee kii nu fi yebal di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi salaatu wasalaam yàqu si dara noonee rek la ko indee suñu yaakaar jii di Serigne Touba moom it noonee rek lay doxee mooy ci bëgg-bëgg yàlla ak si bëgg sangam bu baax bi di Seydina Muhammad yàqu si dara kon nag suñ ñu bëggee utal leneen mooy ñii di nangu lii te ñii nanguñ lii rek foofu la leneen ñëwee barke maam Serigne Fall ñun dañoo war a nekk ay murit di ko dund tamit dëgg fu ñu mën a ne mbaa ñu nekk leneen di ko dund tamit dëgg ñëpp xam nañ ne ñëpp xam ne nekkuñ maanaam nekkuñ ci lii ndax dama koy wax lu bari tey fu mu toll nii naafeq niñ ko indee ñun xàmmewuñ ko ñun pour ñun mooy kuy jëw ak kuy xastee ak kuy nangam déedéet mais képp koo xamante ni yaa ngi def lu baax di def leneen kooku la ñuy wax naafeq te ñun mel na ne ñun loolu daf ñoo yomb lool kon murit lu ma bëgg a wax mooy ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu si taxaw benn place mooy fekkee ne ñun ñoo bind si daayira Nooru daayira ne ñun ay élément Nooru daayira lañ dégg nga ñun foowaanuwuñu si lu neex sëñ bi rek la ñuy xëy ci la ñuy bon képp koo xamante nii mënoo loolu demal feneen foo xamante nii nangu nañ ko nga def ko fa loolu moom yomb na maa ngi koy gën a fàttaliwaat bu baax a baax a baax ànd dëgg rek moom solo te ànd dëgg nag mooy di def lu sëñ bi bëgg lu sëñ bi bëggul nga bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassir yàlla na fi yàgg tànn wér lii muy bañ Touba ñun fii ñu toog nii rek Touba la war a doon ci ñun nekkul na dañuy dem ba Touba di ko fa def de buñ nekkee Kaolack duñ ko def déedéet fépp fu ñu nekk dañoo war di jëfe kàddu yooyu noonu di ko def loolu mooy dëgg lu mu wax sereinement rek sereinement dañ ko aaye Touba sereinement nga sol ko si diggante kii sereinement kii takk seen kap yaa ngi dégg jigéen bu bàyyi noonu boppam buy sol nangam loolu moom ñu waa daayira Nooru daayira nga bañ ko dalee doxee yàgg na xanaa kay sëñ bi moom ba nga ko joxee ndigal ñun moom fekk nañu si te loolu nag mooy dëgg ñëpp loolu lañu war a def nañ leen jéem a doon ay murit te murit da ngay bàyyee nit ñi seen àdduna téye yow sa sëñ Tuubaa li koy téye mooy li sëñ bi bëgg nga nekk si di ko def bu la sëñ bi fekkee bul sot bu la sëñ bi fekkee bul nekk xaaral ma dem changé waat yére déedéet daayira ñëw ñu ne kañ dem kuréel yi fii nga ne gars yi xaaral na ma dem teggi baylaat bi sama kaw déedéet waxtu demee noonu le war na seerafaal ñun fu ñu fekk dañ ne murit soo ko fekkee muy nelaw sax war ngaa xam ni kii tëdd nii di nelaw nii murit la war na seerafaal kon nañ leen gën a góorgóorluwaat ci lu neex sëñ bi ñoo ngi si de waaye nañ si gën a góorgóorluwaat sàrt yooyu nag